salaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seetaan Xarala Academy tey suñu tutoriel dañoo ñëw ci lu am solo mooy naka ngay créer compte email maanaam bu ñu laajoon tey lan mooy sa email naka ngay def ba créer ko ak tamit naka ngay def ba am email sa bopp voilà mu nekk loo xamante ni lu am solo la tey nag dañoo ñëw bëgg a jël yoon bi gën a yomb tamit voilà bi gën a siiw mu nekk Gmail ma fàttali leen ni pour créer email am na lu ñu naan Yahoo am na Hotmail am na Live mais tey bi ñu taamu mooy Gmail bu la neexee nga ñëw si Google bi nga bindi créer compte Gmail léegi boo ko bindee pare deuxième lien bi mën nga ko jël wala troisième bi léegi ñu jël deuxième lien bi xool ça dépend tamit sa gaawaay connexion bi ok léegi boo ñëwee fii day laaj prénom par exemple mën nga ñëw def lan comme boo tuddoon Modou Ndiaye wala ñu jël benn tur ok Modou Ndiaye wala Modou Diop ok Modou ok léegi mu laaj la sa nom fii mooy sa sant bi nga dugal beneen sant par exemple Modou Ndiaye nom d'utilisateur bu nee nga def Modou 2018 Ndiaye arobase gmail.com Modou 2018 Ndiaye arobase gmail.com mu laaj la mot de passe bu nee nga ñëw def li nga sentir pour mot de passe yaa xool lu la neex rek loo xamante ni mën nga ko jàpp te mokkal nga ko normal ok léegi ñu def mot de passe léegi lii rek ngay def dugal nga tur bi dugal nga sant bi def nga email léegi nga cliquer fii bouton bii nii ñu def suivant nga cliquer ñu xaar ba xam lu muy indi bu baaxee dina jàll mun la léegi ce nom utilisateur est déjà utilisé maanaam nom bii nii jot nañ ko jëfandikoo léegi ñu def Modou 2018 point Ndiaye léegi ñu yokk si point ba xam da ngay essayer rek bu jàllee nga xam ne baax na bu jàll tamit nga changé def leneen bii tamit muy changé wul wow lan lañ mën def Modou point 2018 point Ndiaye c'est bon mooy Modou point 208 point Ndiaye ñu xool lii ba xam lu muy joxe c'est souvent nom yu bëri daal ñu koy utiliser moo tax boo defee du jàll léegi ñu essayé ba xam tey def mel na jàll na ñu xaar mu ñëw voilà léegi ñëwoon fi dee laaj numéro téléphone bu la neexee def ko parce que nekkul loo xam ne obligatoire la bu la neexee def ko bu la neexee bañ ko def voilà léegi ñun duñ ko def bu la neexee tamit nga def email boo xam ne boo ko bëggee récupérer sa compte léegi nga def date de naissance nga def benn date de naissance boo xamante ni moom nga juddu léegi ma tànn benn date rek def benn date bu nekk sama xel waaw ok baax na sexe fii mu laaj la góor wala jigéen góor nga def bu dee jigéen tamit nga def femme ok léegi nga continuer voilà léegi fii day laaj ndax accepter une condition d'utilisation léegi nga xool ba xam boo ko liiree bu baax a baax après nga bës j'accepte ok ñu continuer léegi boo cliquer si j'accepte da lay indi beneen page indi la sa email léegi ñu xaar tuuti mu ñëw ça dépend tamit ci gaawaayu connexion bi parce que réseau bi may connecté tey dafa xaw a yéex yaa léegi ñu xaar mu ñëw account point google ok léegi mën na la laaj pour sa numéro de téléphone wala beneen email de récupération parce que boo ñàkkee sa compte soxla nga foo xamante ni moom ngay koy récupérer bu nekkee sa numéro boo ñàkkee sa compte rek dañ la koy envoyé direct voilà indi na fii sax voilà léegi boo gisee lii rek mooy wan ni compte bi tijji nañ ko te tamit tijji bi jaar na yoon maanaam jàll na voilà mi ngi nii compte baa ngi nii bul nee nga cliquer fii si Modou Ndiaye bi léegi muy ñëw sa compte ngi nii am nga compte ci lu yomb ci lu matul dara bu la neexee boo bëggee vérifier bu ne nga def comme mail point google point com léegi ñu dugg xool lan lay indi compte bi moo nekk nii da lay indi ay option de sécurité yoo xamante ni mën nga sécuriser sa compte bu la neexee information yi baaxee baax na baaxul tamit voilà bu la neexee nga daal koy changer moo nekk nii léegi am nga email ku la laaj sa email comme tey nii bu la neexee nga ni que man sama email mi ngi nekk Modou point 208 point Ndiaye voilà léegi lu ñu la envoyé rek day dem directement sa boîte mail ni mu ñëwee si kii bi noonu lay ñëwee tamit si téléphone connexion bi moo xaw a yeex mais mu ngi nii léegi am nga compte ku la laaj compte am nga ko Gmail baa ngi nii mu ngi nii ñu xaar mu ñëw connexion bi moo xaw a yeex ok ma cliquer fii xool ba xam HTML simplifié ba xam ni muy def parce que connexion bi yaa trop bien
ok léegi compte bi ñëw na moo nekk nii li lay njëkk andil léegi bu ñëwee bul neex nga ba suivant bul neexee suivant bul neexee tamit li gën a gaaw mooy nga cliquer fii ci kaw x bi tak mu dañ ok léegi sa compte mi ngi nii amagoo benn message boo am rek day ñëw fii boîte de réception léegi ma wan leen ni compte bu baax na te avantage gu Gmail bokk na si da nga si mën a abonné ci WhatsApp comme par exemple fii nii connecté wu naa ci WhatsApp bi mu nekk compte Modou gis nga Modou Ndiaye xaw ma noo bi fan laa ko jëlee rek léegi boo bëggee abonné ci benn chaîne comme Xarala Academy da ngay ñëw nga ba subscribe léegi nga cliqué waat fii pour jot notification yi nga xamante ni Xarala Academy da koy def ok mbokk yi doon seen Xarala Academy fii lañu yem ak yéen tey suñu tutoriel ba beneen yoon ci beneen tutoriel merci